sey bu gaaw ci xale bu jigéen daf koy ñongeel, daf koy protéger, daf koy aar, daf koy suturaal. Seyel continue sa jàng. Bu fekkee am nga ku baax ku la mën a accompagner nga jàng sa jàng, fa lillahi alhamdu. Soo ko amul tamit ñàkk loo dara, ndax sëy lu am solo la. Tey bëri na fi ñoo xam ne nanguwuñoo sëy na dañuy jàng ba pare. Avant ñuy pare yàlla def na li gën. Yàlla moo yore dund gi, moo koy organiser nu mu ko neexee. Yow nag dangay sabab lu en tant que nit. Damaa bëgg am liggéey ba pare, damaa bëgg a nangam ba pare, boobu doxul. Xale jigéen ñi dugal loolu seen bopp. Àdduna dérulewul comme noonu. Et puis nag àdduna du yow yaa koy manipuler. Yàlla moo koy sottandiku, moo koy manipuler. Yow dañ la naan yow moom daf lay def loo rek. Te nag olof nee na ku sañta bañ sañ a nangu. Xale jigéen ñi ci toll bu ngeen gisee ku leen bëgg ànd leen ngeen sëy ndax ngeen ku nekk protéger moroomam. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Jigéen dafa bëgg islam daa bëgg ku protéger jigéen. Te jëkkër boo ko amee sa genn wàllu diine mat na. Soo amee soxna sa genn wàllu diine mat na. Mais binduñu fenn na njàng mi moom boo tolloo fenn fi dangay jàng ba pare soo ko sëy kenn bindu ko fenn. Soo gisee islam indi li nga xam ne moom mooy sëy islam bi mu laataa ñëw sëy amoon na mais amul woon organisation. Mooy ku jot nit koo soxla rek dangay jëflanteeg moom. Du bu ko defee kenn du xam waasoo doo mën a xam ne man diw mooy sama baay man fii laa bokk wala fee laa bokk. Mais islam dafa indi.